أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من شر الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم برك برم توبا وفرح أبدا بهذه المقدمة وأدخل السرور عليه صلى الله تعالى عليه وسلم بها أبدا وانفع بها كل من أحبها وكل من اهتنى بها أو أعان على تحصيلها آمين يا رب العالمين. mbokki murit yi maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di am mbégte mu rëy sunu digganteeg borom Touba ci teew gii nga xamante ni teew nañ ko fii ci biir Matlabul Fawzayni nga xam ne bu doon wax naan lan mooy xolab Touba dan naan tey jii ñoo ngi ci diggu xolab Touba nga xamante ni ak sant borom Touba mënta weesu loolu mënu koo jéggi bis bi it wax nañ ni ci la borom Touba sancoon Touba ci sahir loolu lépp di ak sant borom Touba waaye murit daf maa laaj ni ma waxal loo yëg ci bis bi waaye bis bi moom lenn dong laa ci yéege muy xasida rek laa yëg ci bis bi. bis bi ñoom xasida rek lañ ci yéege borom bis bi it muy Serigne Saliou dafa mas a woo donga yi benn bis ban ñëw muy leen mbaa yéen a ngi jàng xasida mbala mook yéen a ngi jàng xasida ñu ne ko Mbàkke ñun daa mel ni alquran rek la ñuy jàng mun leen dee nañ jàngale xasida ndax juróomi at yi ma toll de fu borom Touba àggoon àgg naa fa waaye li ma bëgg ci yéen ne xasida ma ko dàq li ma bëgg ci yéen xasida ma ko dàq Cheikh Moudou Moustapha Mbacke dafa bëggoon xasida jël maraaxib bëggoon na ko bëgg goo xam ne da ko daan bind daan ko jox ku tedd ki di ko jàngal ku tedd ki nee na ko tedd ki woo ko ba mu ñëw mu ne ko Moudou Moustapha mu ne ko Mbacke mu ne ko xasida gi di jël maraaxib de def naa ci loo xam ne képp ku taxoo ak man la may def ci moom bu taxoo xasida gi dina ko def ci moom. kon loolu dama doon misaal rek ci ni ko borom Touba doon waxe naan yow mi tàgg Rasulullah sallam bu fàtte saxaaba yi moo tax maanaam ginnaaw bu ñu waxee suñu waxi daanukat ba noppi daal di koy daanoo nag ci waa kër Sëñ Touba ñi kon dinañ daanu waaye nag lu ñu wax dañ naan la borom Touba nee na maanaam Sëñ Moudou Moustapha nee na Sëñ Fallu nee na loolu rek noonu rek laa ko man di waxee noonu waaye ñun daal nan jàppaat borom Touba te bañ ko boole dara waaye bis bi daal moom xasida la waaw am na ñu nekk ci biir xolab Touba am ñu jóge ba Ndar ñeneen ñu jóge ba Thiès ñeneen jóge feneen ba ñëw fee teewe ci bis bi te am na ñu nekk fii ci biir Touba Mosquée te xamuñu ne bis bi am na waaw kon fii moom ku fi dugg Sëñ Touba moo la fi dugal tey kon nag ku fi dugg ku nekk bu la neexee say aajo dina faju bu la naqaree say aajo dina faju waaw fii Serigne Saliou mi daan nettali fii lañ doon nettaleen ne fii la njaay àll ga gaynde ga doon dàq njaay àll ga mooy fii ñu toog waaw kon nan santaat borom Touba bu baax waaye nan jàppaat borom Touba te bañ koo booleeg dara borom Touba rek borom Touba dong borom Touba xisse waaleykum salaam wa rahmatulah